ayit sama gars yi di leen ziar di leen indilaat beneen vidéo tey am xam nga nekkun saal entraîné wun mais vidéo bi may def tey bëri na ay commentaire ak ay messages yu may jot di laajte lu may lekk xam nga te li ngay lekk wax naa ko ba tey dafa am importance si koo xam ne day def musculation si koo xam ne day entraîné ak même ku dul entraîné sax li ngay lekk dafa am solo ci nga xam li ngay lekk bu baax nga xam ñaata protéine ngay jël carbohydrate ak vitamine ak yu mel noonu moo tax tey dama leen won li may lekk rek mais yenn ci yi may lekk dama leen di won ni ma koy defaree ni ma koy toggee moo tax tey maa ngi nii sama waañ laa nekk maa ngi soog di yeewu xam nga dama ne woon su ma yeewoo li may njëkk a def mooy damay defar lu may ndekkee su ma ko defaree nag ma won leen li may ndekkee ak ni ma koy defaree ndekki bu yomb lay doon bu gaaw xam nga léegi naa leen ko won ngeen gis ko ni ma koy defaree from start to finish bu ko defee ma won leen li may añee ak li may lekk ci diggante bi tamit pour gars yi laaj ci vidéo bi da ngeen gis ne nga li may lekk day bëri protéine mais nekkul ne li may lekk rek ngeen war a lekk yéen tamit yow yaa xool fi sa yaram tollu nga lekkee noonu léegi ni ñuy def mooy commencer dafa ndekki ñuy génne li ñuy soxla si frigidaire bi lii biif la démb sax laa ko jënd spinach kaani salade sable ak jalapeños li ci des soxlawuñ ko léegi dañuy jël na board bi sax cutting board potatoes patas ñi utiliser ñaar ak lan ak nen léegi li ñuy def mooy dañuy raxas potatoes yi raxas boot bi ñu ko bëgg a dagg ko ndax lii lay njëkk a togg mooy ndax moo gën a neex a ñor wala naqaree ñor mais soo di yow nag sama wolof des na tuuti léegi buñ toggee lii ba pare ci lañuy dagg onions yi soble ak yooyu def ko ci léegi buñ paree si loolu dañuy defar smoke beef après ñu defar nen bi léegi buñ paree foofu dañuy jël pâte bi wala pan bi def ci tuuti diw tuuti rek après ñu bàyyi ba mu xaw a tàng ñu def ci potatoes diw gi jarul muy bari bokk na ci li nga war a moytandiku boo dee lekk mooy diw gu bari bokk na ci diw suukar graisse ak yu mel noonu mais xam nga surtout gars yi bu ñuy togg moom dañ ciy def diw gu bëree bëri bu ko defee diw googu bu duggee sa yaram du baax ci yow kon moytandiku diw gi mais man xal ma woon la sax gis nga diw gu tuuti laa si def pour mu xaw a nii rek ndax ñu mën cee togg mais ja xaw na kii tuuti léegi dañ ciy def lii def ci saf-safal yi ñu bëgg yëngal ko tuuti maanaam ñu dolliwaat ci tuuti diw tamit mais kii bii dañ ciy def bariwul garlic
ak onions ak tuuti xorom ak tuuti poobar. léegi boo ci defee kii ba pare dañ koy yëngal ndax mu mën a laal lépp daal dafay tëj ko ba si kanam. potatoes bi mi ngi cook li ñuy def mooy dañuy dagg yi nga xam ne moom lañ koy booleel sable si jalapenos ak tuuti ci peppers. All right. léegi dañuy xool fi mu toll dañuy bañ mu wow ba mu ëpp wala mu nooy yenn façon nag ëpp gi. léegi dañuy def mooy xaw na nooy dañ ci dolli tuuti ndox dañ ci defee tuuti ndox ba pare def ci vegetables yi ñuy àndal. léegi après jël wàcc tuuti diw ci kaw rek tëj ko ba si kanam tuuti. xeet bi pare na dañ koy gis ni dañ koy def si bool bi ba togg li ñuy togg ba pare soo di ko jëfandikoo ak pare nañ fii gis ngeen ni mel. alright xoole boobu baax daanaay sax de ok. ay léegi ñu jéem a defar biif bi moom neex naa togg daanaka boo ko tegee nii rek du yàgg tuuti mu ñoraa naqaree génn si package bi nag ñaar la. alright yeah.
ay léegi li ci des mooy nen yi moom gaaw naa togg gaaw naa ñor mais duñ def nen yu bari 3 rek la ñuy def all right. Gis nga kii moom gaaw naa togg nen yi moom gaaw naa ñor léegi cay tuur sama nen yi sax ok pare nañ léegi li ci des mooy xam ngeen li ci des léegi ndekki bi nii lay demee daanaka chaque jour nii lay def togg lu am potatoes pour carbohydrate ak nen en général 5 ba 6 nen laay togg mais tey 3 rek laay togg bismillah mën nga dóor lu niroo lii mën nga xam nga ndekkee lu different lu bokkul mais lu mu ci mën a doon da ngay fexe ba meal bu nekk nga lekk lu sufficient loo xam ne mën na la téye sa muscle yi ndax muscle yi lekk gi mooy tax mu recover lekk gi mooy tax muy màgg so boo du lekk di entraîner chaque jour te doo nelaw doo lekk doo noppalu mi ngi mel na yow xam nga defoo dara. ay ñoo ngi ci sunu deuxième meal bi moom toggoon naa ko ba pare white rice ñànkatan ak salmon jën potatoes ak benn sauce soble bu ma defaroon sauce bi sax ree mu jeex kon lii mooy sunu meal bi ñuy añee du sunu deuxième meal mais meal bi ñuy añee mu nekk bi génn woon naa sax chicken li ma bëgg a togg ci kanam mais rice fish potatoes ak benn sauce lay añee fii ok jël plat defar ko li lay gën a arrangé boo dee def bodybuilding wala ngay entraîner moo ngay togg denc xam nga mënoo dugg ci waañ bi chaque jour 3 fois di togg léegi boo dee togg di denc li nga togg tey mën nga koo lekk 2 jours 3 jours après te dara du ci sëkk mën ko dugal ci frigidaire bi après nga lekk ko léegi njëkk a dóor ci ceeb bi bismillah ceeb bi moom façon ñànkatan bi li tax defar ko baax mooy mën nga see defar lu bari denc ko léegi boo ko defaree denc li ci des lépp na nga koy togg comme ça boo si bëggee boolee jën mën nga togg jën séparé ko
boo si bëggee boole ganaar wala yàpp mën nga togg loolu séparé ko am jëlul mi ànd ak dara daal. jën bàyyi nii defar ko mu xaw a nice nag xam nga boo nekkee ci vidéo bi moom waaye dañuy bëgg lu nice. def potatoes ma toggoon lépp a ngi jeex nag xam nga après sauce bi moom teg ko ci side bi rek. ci kaw nii rek xam nga defar mu baax. ci dara des waaye léegi ñu tàngal ko def ko 2-3 minutes yooyu soog di ñëwaat. waaye léegi tàng na kenn ko waaye añ baa ngi nii salmon rice potatoes benn pomme benn pomme ak ndox. kii bi moom pour sama gars yi wax ne xam nga Sénégal dafa ñàkk lekk yu baax. Sénégal bokk na ci dëkk yi ëpp jën ci àdduna bi kon xam nga mën nga napp jën mën nga jënd jën togg ko jën moo chicken ak ginaar daanaka ñoo bokk protéine te jën sax mën naa moo gën a healthy. léegi xam nga man dama koy jëfandikoo bu baax soo mën nga tànn sa façon protéine yi nga bëgg comme ni ma ko waxee woon boo toggee ceeb bu weex bu àndut ak dara nga denc ko tey nga boole ko jën nga añee ko guddee nga boole ko ginaar nga reeree ko suba nga lekkaat ko xam nga yooyu dara nekku ci ak cere. ci kanam naa leen woon sax man damay lekk cere surtout si ngoon gi dama koy lekk wala ma koy ndekkee suma xëy suba dama defaroon mu jeex mais xam naa damay defaraat wan leen ko ngeen gis ne xam nga cere dama koy jëfandikoo comme ni ko gars yi dóoree Sénégal ndax cere dama ko yàgg bëgg ma nekk daara ja dama yàggoon daara ja may nekk foofu daanaka cere la daa reeree si guddi yu bëri lekk gi moom yenn saa loo ci mën a am rek ñooy sant yàlla quoi man xam naa ne am na ñoo xam ne nekkuñu ci position boo xam ne danañ mën a di togg lekk lu bari ak yu mel noonu yooyu yëpp da nga koy comprendre tamit am na ñoo xam ne seen liggéey dafa bari ba duñ mën a togg am na ñoo xam ne yàlla xam nga wërsëg joxu leen wërsëg bu toll ne ñuy mën a lekk saa suñ bëggee wala ñuy am benn lifestyle boo xam ne dana leen may ñuy lekk-lekk bu baax. xam nga loolu am na fépp am na Sénégal am na fii ci Amérique am na ci yeneen dëkk yi tamit. mais boo demee ba yàlla may na lu mel noonu nag xam na yow lekk ak affaire xaalis ak yooyu du sa problème il faut nga am mentalité bu baax mentalité pour gën a liggéey mentalité ba loo dugg rek xam nga da nga ciy génn ak jàmm mentalité di jox nit ñoo xamante ni amuñu
wala nit ñoo xam ne yaa leen ëppale xam nga àdduna bi xam nga nekkul affaire yu jaayante doole maa la ëppale lii maa la ëpp doole maa la ëpp xam-xam tax yow loolu lépp joxoo ko sa bopp ak koo mën a doon da nga xam nga yàlla moo si jàpp rek nga yegg fenn fii mais ak koo mën a doon situation ni mu mën a mel du yow yàlla la léegi man moom xam naa chaque jour heure yi laay añ heure yi laay lekk sama 3e meal ñoo ngi ci ay 2 heures yooyu ay boori 2 heures comme que sama gàlle laa liggéeyee su ma xëyee ba ndékki su ma liggéeyee tuuti rek damay snack lu mel ne cere wala lu oyof loo xam ne diisul noonu wala cere sax dafa diis mais su ma si lekk heure boobu tuuti rek laa si lekk léegi su ma toogaatee tuuti ay 2 heures 3 heures de temps liggéey tuuti soog di añ nekk nii ñoo ngi si ay 2 heures 3 heures côté yooyu sama yoruma montre wala sama téléphone sax xaw ma fu nga teg mais foo ma gaawantu delluwaat ci liggéey bi léegi ci diggante bi mën nañoo liggéey tuuti pour sama gars yi ma yàgg seetaan xam nañ fii moom mooy fi may liggéeyee fii moom sama office daal si ordinateur yi laay liggéey fi laay nekk su ma yeewoo ci laay nekk su may journée bi yëpp daal fii laay liggéeyee su ma jugul dem wuti li ma añee li ma lekk noonu fi laay nekk di liggéey si ordinateur yi fii tamit laay defaree sama vidéo yi xaaral ma xool daanaka li may def lii la daal fii laa koy defee fii laay defaree vidéo yi fii laa koy dugalee YouTube fii laa koy dugalee Instagram mu mujj jënd sax chaise bu bees ndax chaise beneen bi ma doon kiiwee xam nga kiiwutoon noonu fii daal mooy office bi fi la lépp xewee man moom foo ma gisee dangay gis ndox ak lu mu mën a doon ak fu ma mën a nekk dangay gis ndox moo xam ne moom lay naan moo tax sama desk fi ma nekk nii si ëpp lay fees del ak ndox mu bari te lay naan ndox ndax ndox mooy dundal yaram yàlla bi mu yeefar suñu yaram bi yëpp daanaka 70% ndox la kon ndox danga ko soxla bu baax amul dara loo mën a lekk wala nga koy naan lu gën ci ndox mi moo tax ba entraîné na nga koy naan même boo dul entraîné sax nit ku simple xam nga doo def yu bëri da nga ko war di naan bu baax. waaye léegi ñoo ngi waajal defar cere bi ka faw gis na sax yeneen gis cere la waxoon naa leen ne meal number 4 ñi defar cere laal ci lu oyof dagg lii sax pot baa ngi nii ci defar luñ mën a laal fii ak 3 jours 4 jours bu ñoo defar lu bëree bëri nga xam ne ñu koy mujj tuur yi dañuy defar luñ ma utiliser fii ak 3 jours léegi mi ngi nii dañ ciy def ndox buñ ci defee ndox ba pare bàyyi ko ci microwave bi ba mat 2-3 minutes bàyyi ko ba mu kii sekki soog di ko génne. raxas ko tuuti quoi dafa am ay bagage yu nekk ok. léegi dañuy wut plate buñ ko tëjee buñ ko dugalee si microwave yenn saa yi dama koy dugal te duma ci def plate bi mais day tuuru fépp. trois minutes dem na ba stop mais li ñuy def mooy foo nga bàyyi ko fii 10 minutes til 20 minutes pour mu sekki bañ a wow daal
léegi dañ koy bàyyi fii ba si kanam bala ñoo lekk. léegi kii bi pare na problème mu fii mooy seddaay bu ñëwee day gaaw a lëndëm te ni ay 4 heures rek moo jot mais fii dafa mel ne 9 heures moo jot. léegi cere jaa ngi nii jëruñu si utiliser lu bari ndax dañuy bëgg a dem entraîner te man moom su may bëgg a dem entraîner bëgguma di dóor lu diis ak loolu lépp kon tuuti rek lañ ciy laal. mais mënul focus quoi. duñ ci laal lu bari daal. na kii ba potu meew ma def ko mu focus bii moo xamee ngeen ko potu meew bi laa si def tuuti meewu liquid en général wala normalement moom potu meew laa ci def mais tey mooma potu meew léegi dama ciy def meew bii rek yëngal ko bëgguñu mu ndoxe ba mu ëpp wala mu dang ba mu ëpp kon dañ ci def meew mi yem rek. alright te nii ñoo ngi si biti nii boo dee liggéeyee si biir bu yàggee su bët yi sax day metti doo gisati bët yi day metti moo tax yenn saa yi may génn fii di jël air ndax naaj bi laalaale ma tuuti sax. mais fii moom day gaaw a lëndëm xam nga fii daanaka 4h30 bu jotee rek 16h30 timis jot fii lëndëm crise te fii ñu si ëpp 5h la ñuy wàcc wala 17h la ñuy wàcc léegi boo liggéeyee 9h ba 17h après boo wàccee rek fekk fépp lëndëm na fi nga bëgg a dem sax doo fa mën a dem yenn saay boo mul oto bu ko defee moom jours yi si ëpp 4 wala 5 fois ci semaine bi su ma wàccee 5 heures ay 6 heures ba 8 heures laay dem salle entraîner su ma ñëwee ay 8h30 yooyu fekk julli gee jot julli li ci des ma liggéey tuuti rek ay 10 heures 11 heures yooyu ma jéem a tëdd su ma xëyaatee xam nga defaat ko rek. xamoon leen fii moom yenn saa bu guddee day nice quoi bu jant bi wàcc noonu day nice tuuti rek. mais comme que léegi wàcc jot buñ paree lii ñu dem liggéeyaat tuuti xam nga daanaka 20 minutes 15 minutes yooyu buñ wàccee nag 5 heures jot ñu toog tuuti soog di dem salle entraîner tey cas lay dóor su ma jumu cas lay dóor man ak sama benn waay ñoo ànd xam naa vidéo bi samedi wala dimanche rek laa koy dugal ma bëgg di génn ay vidéo yu bari mais doo am jot di am temps yoo xam ne moom comme su ma amee benn semaine boo xam ne moom jot jour yi nekk every day may def vidéo every day may sama caméra lay nekk su ma mul jotu toog edit ko yenn saa yi ma am lu mat 5 vidéo yoo xam ne mi ngi sama caméra
te edité ma ko dugalaguma ko fenn. par exemple vidéo mel nii gars yi naan ma Kébé looy lekk dugalal vidéo yi ndax ñëpp gis looy lekk yenn saa dama koy defar ba pare di ma ko yeggale wala ma defar ko mu nekk sama caméra du ma ko sax laal ndax vidéo yi may entraîné mooy gën a neex a dugal ndax vidéo yooyu damay wane li may def rek mais fii soo bëggee defar xam nga li ngay lekk jour bi boo xëyee da ngay film su ngoonee nga film bala nga tëdd nga filmaat ci diggante bi sax ngay film moo tax yenn saa yi du ma am jot def ko mais tey moom dama force sama bopp nga xaaral rek même que maa ngi liggéey sax ci jour bi xaaral ma wane li may lekk rek xam nga def ko benn yoon su ma toogaatee 2 months 1 month ma defaat ko yomb easy. téye caméra bi ay sama gars yi maa ngi soog di jóge saal maa ngi nii si waañ bi bëgg door sama dernier meal last meal of the day. We got pasta bi ma xool kañ laa ko defaroon sax naa leen mat 3 jours yooyu ko defaree yàggut maa ngi koy génne pasta ak beef sauce jël benn plate wut fii benn kuddu sotti pasta bi fii yéen gis est-ce que ma tourner caméra bi quoi all right boo jógee saal yi da ngay xiif wala man boog da ngay xiif lool sax dolli fii pasta bi la ci des sax bariwut su ma ko dóoraatee benn rek mu jeex def ci beef sauce bañ a tuut lii ci suuf sax ok yaakaar naa maa nañ beneen fii ay ak cib nañ ba pare ñu koy tàngal ci microwave bi tolloog 4 minutes all right let's go. There we go. It's right here. Mi ngi nii pasta baa ngi nii. Alright, ñu toog dóora. Alright. Pasta bi lañuy reeree mu nekk suñu dernier meal today tey moom dañu jéem a teel a tëdd ban heure la fi nekk nii ñoo ngi ci 21h20 jéem ko 21h22 23 bokk léegi pasta dem brosu dem tëdd waxoon naa leen fii moom day teel a lëndëm fi nekk nii boo entraîné ba ñëw rek ba sangu julli ba ngay defee sa yeneen activité da ngay sonn bëgg a tëdd man moo ma jàpp fu mu nekk nii temps yii mu bëgg di teel a tëdd di teel a yeewaa bismillah. yenn saa nga togg dara man boog yenn saa ma togg dara mu xaw a yàgg ma bëgg koo gaaw a jeexal moo ma dal ci pass bi fu nekk nii moo ko toggee ba léegi mat na 4 jours
dangay bañ a dama koy bañ a yàq quoi xaar ba mu yàgg tuuti muy forox ak affaire yooyu. fii moom moo lay yokk lamp yi am bu ma teg fii bu ma teg ci kanam ndax su may film mu gën a leer wala ma changé setup bi daal teg table bi ci gannaaw wala ma teg ko feneen organize room bi daal. gaa yi def vidéo yi def content creation ñoo aay ci yooyu man nag aayuma ci man moom teg sama caméra rek commencé film. alright sama gars yi xam naa fi laa leen di bàyyi ba beneen yoon incha allah won naa leen tey li may lekk ci jour bi su ma xëyee ci suba ba si guddi fi nekk nii ñoo ngi si ay 9h yooyu 9 o'clock 21h xam naa fi laay yem dem tëddi ba ëllëg incha allah mais lu mel nii daanaka moom laay utiliser moom laay lekk chaque jour su ma xëyee li ma ndekkee laay ndekkee ndekki bi daanaka du changé añ ak reer ak snack moom mooy changé chaque jour mais daanaka same thing la every day fi nekk nii ñoo ngi 30,000 ba 30,000 subscribers maa ngi sant ñi subscribe ñëpp surtout ñi nga xamante ni xam nga yàgg nañ maa topp bu fekkee ne da ngaa bees sama channel subscribal abonneel ñu gën a yéeg mais gën a mën a dugal content di gën a mën a joxe éducation si ni ñuy defee bodybuilding xam naa ma bàyyi leen foofu ba beneen yoon incha allah.